saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. Serigne Mountakha sant na bu baax man yéen it ak cant ci yéen di ko jàppale ci Serigne ba ak ci taalibe yëpp ndax ndigal li moom jox na ko murid yëpp ngir bëgg a dundal doxeenu Serigne bi rek bëgg dundal doxeenu taalibe rek loo xam ne taalibe yëpp dañ ci ànd di ci yëngu day dund ak taalibe te li ñu def it lu am doole ci yoon wi nag setal moo tax bu koy santaane ba may wax soññee bi dafa na ko ñëpp yëg dañ taxaw ci wax dëgg liggéey bu am solo liggéey bu rëy waaye wax dëgg yàlla ni ngeen di wuyoo muy kër Sëñ Darou Assane man dama ci am mbégte lool ndax nag dama fi am ay cër yu bari itam yoo xam ne yàlla moo dogal man ma am fi ak cofeel ci sama xol man dégg naa diggante Sëñ Darou Assane ak sëñ Mor Diarra sama maam ak cër yi fi amaat yëpp waaye jëmmi doxeenu pas-pas bi fi am dama soppaloo kër gi lool ba tax na sawar ànd ak yéen liggéey lool ndaw ñi ngeen di yónni si daje ya ak ci réunion yëpp itam parce que boobu lañ fay wax yitte jooju dañ fay wane loolu nag xam na ne doxeenu kër gi la li ci des nag moom dañuy ñaan dolli ci rek yàlla na fi jàmm sax ak wér yokku fi ay fan yi gudd xewal yi bari ba luñ bëgg a defar sëñ bi rek ñu jàpp ne barke jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu mbokki kër Sëñ Darou Assane mbokki àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare leen jox seen wàccuwaay bu baax sëñ Mokhtar nga laaj bu am solo jëm ci liggéey bii nga xam ne liggéey Sëñ Darou Assane la te yàlla dogal nu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne nooy coordonné mbooloo mi waaye damay jàpp ne rek xëy na mënees naa yéem jëwriñ yi waaye ñun moom mbooloo mi moo ñu yéem mbooloo mi nag ni ñu yéemee mooy Sëñ Darou Assane kenn umpalewut ne maanaam ay mbiram saa bu xëy dafay gën a màgg loolu nag jàpp naa ne ku xool mbooloo mi xool ci liggéey yi xool li fiy xew da nga ci mën a teg sa baaraam damay faral di wax ne boo xooloon ci biir mbooloo mi lum néew néew da nga fi génnee 200 personnes wala 500 personnes yoo xam ne moins de 12 ans lañu wala moins de 15 ans ñooña leer na leen li ñu xam Sëñ Darou Assane bëriwul waaye seen xol dafa jeex takk ci sëriñ bi ba noppi yaakaar naa ku dugg ci biir liggéey bi da nga leen ràññee am na aw tur wu ñu tuddee seen i bopp te loola rek ak yokkute la ci biir liggéey bi kon mu mel ne comme ni nga ko waxee liggéey nañ démb tàmbalee ci Aynu Rahmati muy Kër Sëñ Saliou diggante mbeddum tëlib Gédé bi ak tëlib Belel bi moom lañ topp jëluñu benn mbedd ba agsi ci corniche bi nga xam ne mooy corniche bu mag bi bi ñëwee ci corniche bu mag bi tamit ci lañ jàdd fi nga xam ne mooy diggante garage Darou ak fi nga xam ne mooy Belal noonu lañ ko toppee ba kër Sëñ Sidi muy Bassirou Sëñ Moutalla waxtu wii ñu tollool nii ñu ngi fii ci di dëgmal allié te yaakaar naa romuñu benn mbedd ndax mbedd moo xam ne gis nañ ko mbedd ma lu mu métti danañ jàdd lu mu néew 300 mètres yoo xam ne danañ xool mbali dafa nekk mu doon pas-pas boo xam ne kër gi seen pas-pas bopp la dëgg la nun lañ tuddee ay jëwriñ waaye kenn ku ne day soññ sa bopp te nun mbooloo mi noonu yéem ndax wax nga ko bin xëyee fekk nañ fi nu waroon a tonni fépp dafa fees dell ak ndox waaye nag nu xam ne fii ngeenu gis nu fi tàbbali suñuy jëmm di fi dugg ci ndox di fi dugg ci luy nuroog ay salte di fi dugg ci leneen ak leneen bu dut ndigal kenn mënuñu fee dugal bu dut ndigal fi ñuy tàbbi kenn mënuñu fee dugal kon ndigal li nga xam ne moom lañ jot te muy ndigalul kër gi ndax buñ jotee ndigal li xam nañ ne fii ñuy dugg duñ fi loru duñ fi gaañu duñ fi am ay jafe-jafe dara duñ fi gaañ kon jàpp nañ ne aw yiw lañ fay amee ak tiraanga ak tawfeex ju mat sëkk kon loolu rek mooy taxawaay bi nga xam ne li nekk ci man moo nekk ci ñëpp kon pas-pas boobu la kër gi am ñoo ngi leen di sant nag bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla damay wax ne ñetti at yi wala li ko weesu jëm ginnaaw képp ko xool kër gi da nga xam ne mi ngi dox bu baax doxin wi nag dañ ciy gën a góorgóor rek te jéem leen a nàmbatal daayira bi mi ngi ciy def wàllam gu mat sëkk ndax xam na ne moom moo yor kër gi
lépp pexe bu mat mi ngi koy def kilifa yi tamit ñi ngi def li ñu war a def lépp kon nag yàlla nañu yàlla doolee dimbali ban déggoo gi am juboo gi am ñu bokk taxawal sëñ Darou Assane ba la mu waxoon ci téeméeri at bu amee ay mbirum dana gën a yëkkatiku ñu xam ne téeméeri at yooyu lay yëkkati mbirum sëñ Darou Assane kenn ku ne na fëgg dëndam xam ne yow yaa koy yëkkati waaye doo xaar sa morom yëkkatil la ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum soxna yi na ngeen def bàyyi yéen a ngi si jàmm waaw moom mel ne yéen a ngi ci liggéey bi ci mbale mi bàyyiwu leen koog mag ñi waaye mag ñi tamit bàyyiwuñ koog yéen waaw yëg-yëg ban ngeen am ba tax ngeen bàyyi si nit yëpp ñëw ci mbale mi. waaw kon su ko defee ñuy nuyu ñu mbokk julli mbokk taalibe di nuyu waa Daaru Ndiaye TV ni nga ko defee rek mooy bale bi neex na torop waaw liggéey Sëñ Daaru rek moo ñu fi indi moom. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. sëñ Njaga ñu ngi lay siyaare bu baax a baax yaag waa Daaru Ndiaye TV ngeen àndal yëpp di ñaan yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawféex nangul ñu liggéey bi ak yéene mu yokk leen ba fu ngeen bëgg a àgg fépp ci liggéeyal sëriñ bi rek suñ borom defal leen ci lu kawe njort di rafetlu bu baax nag ci maanaam lii ngeen di liggéey ndax dana yeex xoli talibé yi doon nelaw te sori buñ gisee pësteef bi ak nit ñi seen moroomi waajur yeeg seen moroomi yaay yeeg ak kilifa yi ànd ci naaj wi di dox fa ñu nekk ñoom dana tax seen xol di yeewuwaat ci sëriñ bi kon yàlla na ko yàlla jéemale kanam barkeb sëñ Darou Assane liggéey bi nag comme ni nga ko waxee rek ndigal moom bu xasee ba jóg amul naaj na amul day taw amul mett na amul sonn na ndax ñun ñëpp xam nañ ne lii ñuy defal lii ñuy liggéeyal sëñ Touba ku ko doon liggéeyal sa baay toqi nga bu yàgg waaye nag ndokk ba ñu yàlla nangule ne li ñu sëñ Touba mënal kenn mënaluñu ko waaye sëñ Touba tamit def na ci ñun loo xam ne si li ñu koy defal it mënaluñ ko kenn kon nag loolu ñun suñuy waajur nangul nañ loolu seeni waajur ñu ne nangul nañ leen ko kon ndigal bu xasee ba jóg duñ wonk duñ ne metti na duñ ne guddi na fi sëñ bi jox nañ rek fa lañ jëm ndax mboolem ñi fi nekk kenn ku ci nekk xam nga ne am nam xëy am nam ngont ndax xëyakum ngont moom du koy xëy di liggéey kiy xëy di tëdd sax tëdd la choisir xëy na kooku loolu mooy liggéeyam waaye bu liggéeyu sëriñ bi xasee ba jóg moom kenn ku ne fàtte na la nga amoon fàtte na nga mel fàtte na yaay kan loolu moo tax nag duñ sonn duñ tàyyi duñ ne metti na liggéey bi moom bu doon ay weer li ma sama gëm-gëm mooy nii rek lay demee mbooloo mi nag lay am loo xam ne si nii ne dañ koy nangul borom buñ ne borom nag mooy sëñ Touba moo ñu moom ñun ci dégg-dégg mooy kenn ku nekk ña la yàlla booleel ñun nag sëñ Touba la ñu booleel sëñ Touba nag sëñ Darou Assane nag ak mag ñam fa àndaloon ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa demoon ci sëñ Touba mu defar la fa nga dem nekk fa am sëñ Touba sëñ Touba mii nag moom ñu am ñun jàpp nañ ko suñ fukki loxo ak juróom damay wax ne man li ma gëm te gëm ko mooy fu ma bokkoon fu du kër sëñ Darou Assane danaa leen ñee waaye nag nangul naa kenn ku nekk la nga am sëñ Touba waaye sëñ Darou nag moom fi ñu féete xam nañ ki ñu àndaloon mooy ki ñu tax di liggéey mooy kan xam nañ sëñ Darou mooy kan xam nañ li mu daj kër sëriñ Touba xam nañ li mu ko jural mbooloo mu toll nii kuñ fekk nga taxaw ngeen ne ñëpp genn kàddu la ñuy déglu loolu war nañoo xam ne nag sëñ Darou Assane nag yàlla fay na ko wax dëgg yàlla ndaxte ñii ñëpp tey genn kàddu rek la ñuy déglu muy sëñ Abdou Khadir mi fi nekkal sëñ Darou Assane bu ne woon tëdd leen jaaxaan ñëpp tëdd jaaxaan bu ne woon toog leen bu leen lekk tey kenn du lekk bu leen liggéey leen ñëpp def lañ war a def kon nag nañ xam ne daal lii ñuy def nii sunuy maam lañ ko doonoo ko ci sunuy waajur nañ fas yéene nag ba buñ mujj possible mu réer nan jàpp suñ fukki loxo ak juróom fexe ba suñuy rakk ak suñuy doom bu ñëwee ëllëg xam ne waar wi booyul lii nag ñu ngi ci sant bu baax a baax li ma ci gën a marqué nag nga xam ne daanaka mooy tax nit ñi doo kenn ku ne fàtte nga sa bopp ndax mbooloo mu bëree bëri lañ moo xam ne buntu kër yi ñu sukk jébbalu ay wóota la ay buntu kër yu fasante koo la am na ñoo xam ne njabootu sëñ Darou Assane lañ am na ñoo xam ne ay seex lan waaye boo ñëwee mënoo xàmmee loolu nag la sëñ Darou Assane ñaanoon ne maa ngi ñaan sama waa kër nañ booloo ba mel na wenn sayu xat wuñ takk ñetti takk ponkal ma gën a dëgër bu ñëwoon di ci cëppeelu mënu koo damm léegi nag buñ ko bàyyee mu tasaaroo nag xale ba gën a tuuti mën naa ñëw tasaare say wi benn di ko damm benn par benn loolu nag nañ ci def dox suñ kemt laay kàttan daal ci génération bii ñu toll ñun nañ fexe ba bokk ci ñiy marqué seen empreinte maanaam liñ koy defee mooy fexe ba ñun fi ñu toll bi suñu mag di toll lañ defoon ñun bu ñëwee nañ def lu raw loola te it kër Sëñ Darou Assane noonu rek lay demee lu mujj a ñëw rek nga jàpp ne loolu moo gën ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu liggéey bi
defal ñu tawféex ak xéwal sutura ak ndimbal ba li ñu yéene lëggeel Serigne Touba daal suñu borom defal ñu lu kawe suñu jor wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Ndiaga Makhtar jërëjëf Darou Ndiaye TV ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci bis bu am solo bi nga xam ni bisum ndigal la bu bàyyikoon ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha wàcc ci mboolem yoonu murid gi yëpp rek ku ne xam na ni su ngeen gisee maanaam suñu jotaay bu màgg bi ak mbooloo mu bari mi fi teew ngeen xam ci ni ñi ngi waajal bis bu màgg bu am solo muy 18 safar di bis bi nga xam ni ci la Serigne Touba génne woon fii ngir dem liggéeyal ji boromam te mu waxoon bis boobu saa yu ñëwee lu waaye am na ma ca santal suñu borom moo xam ci ginaar la commencé ba ci gëléem bu ci waay xeeb dara ay itam bu mu ci naw dara bis boobu nag ku ne xam na ni saa yu jubsee dañ koy waajal maanaam ci am mbale ngir setal dëkk bi ngir gan yi nga xam ne si ñooy bàyyikoo ci gox yi fasantikoo ci bitib dëkk bi ak ci dëkk bi ngir ñëw ci dëkk bi mboolem njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye nag ñoom itam chaque année ñi di ko taxaw gannaaw biñ ci amee ndigal ci sëriñ bi ni ko sëñ Ndiaga wax tey nag ku ne xam ne ni bàyyikoo nañ ci màggul Darou Khoudoss gi nga xam ne si yàlla dogal na itam foofu la mbare mi njëkkoon a door te gis nañ mboolem njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye gi yëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw foofu waaye mën a nekk rek lépp lu mënoon a jàpp ngir mu bàyyikoo ñëw teew ci jotaay bi loolu dafay firndeel ci li Serigne Touba waxoon naan sama tay ju ne gàccaal na sama démb loolu feeñ na ci maam ci kër sëñ Darou Assane gi ci mbooloo mi ni ñu takkoo ndax gis nañ ni saa yu ndigal ñëwee buñ nee ay ci rek foofu waaye mën a nekk rek ak loo sori rek loo mënoon a jàpp da nga koy bàyyi ngir xiif gi nga xiif ndigal ngir ñëw ci maanaam ndigalu sëriñ bi ba sëriñ bi yeewi ñëpp ñu mën a ñibbiwaat ndax ku ne xam ne mbale mi ñu ngi ko door démb ci dimanche bi te yaakaar naa tey ji itam bi ñu xëyee itam noonu lañ nekkewaat ba suba incha allah rabbi ba mboolem lépp loo xam ne maam mbarit la ci maam aju fii lu commencé Darou Ndiaye ba ci allié lépp ñu mën koo setal ba keroog sëriñ bi di joxe ndigal foofu nag gis nañu mboolem ku yaakaar sëñ Darou Assane Ndiaye rek moo xam góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi képp ku ko yaakaar rek loo mënoon a jàpp rek bàyyi nga ko ngir ñëw ci maanaam mbare mi ngir jëfe ndigalu sëriñ bi noonu itam lañ ko ànd ak suñ kilifa yi ndax ku ne xam ne ne kilifa yi itam ñoom wax dëgg yàlla bàyyiwuñ ñoom ndigal li toujours rek ñu ngi leen a gis suñ kanam ndax loolu dafay gën a sawarloo itam taalibe yi moo waral toujours rek taalibe yi di gën a sawar di gën a fejjlawaat seen laxasaay wax dëgg yàlla di gën a bàyyi war xel baax a baax seen diggante ak Seexul Xadim waaye di gën a bàyyi war xel baax seen diggante ak sëñ Darou Assane kon daal gis nañu mboolem sëñ Darou Assane Ndiaye mi répp rek góor ak jigéen mag ak ndaw rek fépp fu waay mën a nekkee ak quartier bu fi mën di nekkee rek ba ci bitub dëkk bi sax lépp luñ mënoon a jàpp rek maam bàyyi nañ ko ngir ñëw ci setal bii nga xam ne si ne moom la ñuy waajal bisub Seexuna Seex Ahmadul Xadim googu nga xam ni sëriñ bi moo waxoon ci ni bis boobu saa yu ñëwee rek maam lépp lu ca waaye am moo xam gileem la wala nag wala xar wala ganaar nañ ma ko ci defal ci bis boobu ndax ci laa amee léppi borom bi kon bis boobu moo waral nag mboolem njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye gi yëpp rek maam lépp loo xam ne sëriñ bi santaane ko ci mbale mi rek ñi nekk ci setal ku ne xam ne maam liggéey bi metti na waaye teewul ñoom gisuñu loolu liñ gis rek mooy bëggu sëriñ bi te yaakaar naa loolu feeñ na ci gis nañ pas-pas bu kawee bi ci mbooloo mi wane ak jëf ji kon nag dañuy ñaan rek sëriñ bi nangu lépp te gërëm ko te lépp loo xam ne itam maanaam ak yàq la ci rek suñu borom musal ñi ci barkeb Seexul Xadim kon daal yaakaar naa suñu juma sëñ Ndiaga mbooloo mi daal gis nañ génn nañ wax dëgg yàlla mel na ne itam def nañ communication bu am solo ngir woo mbooloo mi ci liggéey bi waaye nag biñu leen wooyee itam wuy si nañ waaye biñu wuy si itam wax li tax ñu wuy si jëfe nañ ko muy liggéey bu kawe liggéey bu sell liggéey bu set liggéey bu ànd ak yéene loolu gis nañ ko ci mbooloom njabootu sëriñ Darou Assane loolu nag man jàpp naa ne wërta bett kenn ndax ku ne xam na diggante sëriñ Darou Assane ak sëriñ Touba liggéey bu kaay bi nga ko daan liggéeyal liggéey bu sell bi nga ko daan liggéeyal ak seede yi sëñ Touba jëloon maam def ko ci sëñ Darou Assane loolu yaakaar naa law na ba ci ak njabootam fépp foo xam ne liggéey bu ñu la mën a sant rek def nañ ko na kawe njot def nañ ci lu sell ak yéene ju kawe loolu damay jàpp ne maam kon pas-pas bu kawe la kon daal ñu ngi ñaan lépp loo xam ne maam def nañ ko ci tam rafet rek yàlla na ko suñu borom gërëm Seexul Xadim nangu ko ci barkeb Seexuna Seex Ahmadul Xadim kon daal yaakaar naa noonu lañ ko mën a tënkee ci wax dëgg yàlla ci mbooloo mi génn gi ñu génn si xam ne daal wax dëgg yàlla dal na xel lool ndax sëñ Touba léppam mooy léppi sëñ Darou Assane léppi sëñ Darou Assane mooy léppi sëñ Touba kon ñu ngi ñaan bis bi ñu yàgg ko fekk ay at yu bari lépp loo xam ne maam def nañ ko ci loo xam ne maam nag sudu noonu rek suñu borom maam dàqal ñu ko lépp lu ñu ci def loo xam ne maam xëy na maam lu rafet la suñu borom ful ko te dañu ñu ko itam loo foo xam ne yàgg ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye